voilà asalaamaaleykum yéen suñu mbokk internet yéen ñi nga xamante ni yéenay faral di seetaan suñu chaîne bii di Goudomp TV info voilà tey nag dama bëgg ñu déglu lii tuuti rek après ñu soog a ñëw ci li ñu bëgg a wax. mais bu ñoom lu ñuy jënd dëkk bi bu dee Pape Alé dee na ba pare que ñoom ñoo ko tey rey ko nañu toog autorité yi ñuy jënd pour dem jënd dëkk bi nañu bloqué aéroport yi nañu bloqué aéroport yi ay autorité di jënd di dem seen yoon quoi fan ngeen jëm toog leen yéen a rey Pape Alé kay léegi ngeen bëgg a jënd dem fan il paraît que depuis démb ci guddi la dee Pape Alé dee na depuis démb ci guddi loolu la gars yi wax léegi li ñu may wax nii autorité yi ñi ngi jëm a wut yoon pour dem quoi bloqué tey leen aéroport yi waaw tey leen aéroport yi parce que loolu mooy dëgg tey leen aéroport yi bu fekkee c'est avéré tey leen aéroport yi parce que depuis démb ci guddi il paraît les décédé depuis démb ci guddi sa waay yow mi di jëm nii yan ñi jëm pour bloquer live bi gis ngeen chaîne YouTube bi xoolal ñi man seen. voilà kii moo xam moom mi ñuy woo ak ki koy woo des fois il fallait ngeen di jël liggéey bi ngeen moom parce que vous doo leen ay journaliste da ngeen di woote ne ay activiste ngeen kon information yéen waru leen di jël information mais da ngeen war a déglu ba information génn ngeen wax ci seen xalaat parce que ni ngeen di jëlee information du noonu lañ koy jëlee ni ngeen di tasaaree information noonu lañ koy tasaaree kon une fois encore je vous en prie lii moom mooy tax dañuy dem ba dootuñ leen gëm loo leen wax dañ naan ay fen la te bu boobaa da ngeen di yàq gën a yàq deru journalisme parce que dañ naan rawatina ci internet bi dañu naan lu jóge internet rek du dëgg fekk or que c'est pas ça information waroo ko mën a di ko jël di def direct information da nga koy jël ci suuf su fekkee ne jël nga ko ba pare nga def ay justification nga am ñoo xamante ne ni xëy na mën nga leen woo ñu demal la ci terrain bi xool ndax réellement liñ lay jox comme info dëgg la soit yow ci sa bopp nga dem ba ci terrain bi nga xool ndax lii ñu lay wax ni dëgg la mais quant à yow ñu ngi lay jox information nga bëgg koo jàllale kutoo kut nga naan Sénégalais yi ay téye leen aéroport beeg téye leen port bi non non c'est pas ça gis nga ce n'est pas ça le combat. ñu mel nii nag ñooy tax buñ demee ba ci kanam maanaam ngay dégg ñu naan activiste yi ñooy taal réew mi ñooy def nii ñooy def naa te boo demee ba seet ba ci biir day mel ni dëgg la parce que xoolal lii tey su fekkee ne li nga wax nii askan wi ci moment boobu gëmoon nañ ko mun na indi beneen créer beneen boucan te yaa xëyti mu ngi nii waa ji libéré nañ ko te kii gënu leen ko nekk sénégalais moom tey visibilité bi mu am yéen amu leen ko tey déjà bi muy def grève de la faim depuis bi mu ko commencé ba tey nit ñaa ngi jot renseignement ba bi ñu koy yóbbu urgence nit ñaa ngi jot renseignement kon li ngeen di wax nii su nekkoon dëgg du yéen ci yéen lañ koy jëlee mais ci ay sources claires kon une fois encore nañu bàyyi yëf caaxaan yi te xam ne information dafa sacré information dafa sacré ki ko jàng ki ko jàngul laay yemale nag xibaar balaa nga koy génn dafa war a leer naññ mais lii xam ngeen ne lii ki génnee xibaar bi kii nii waroon nañ ko topp waroon nañ ko porter plainte wala yéen da ngeen a yéene waa ji mu dee am na yoo xam ne dafa ñaaw quand même bu fekkee ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy xeex muy injustice c'est pas comme ça du nii lañ koy xeexee dañ koy xeex teg ko ci siraatikal mustaqim mooy watawaasaw bil xaq ak watawaasaw bil sabri mais di créer ay wax yoo xamante ne ni amul bopp amul genn di ko jàllale pour manipuler askan wi diidit
déedéet ñun soxlawuñu loolu suñu réew soxlawuñu loolu ci Sénégal lépp dañ ko bëgg a teg ci éthique ak déontologie mu wóor ba pare lépp looy wax mu doon lu la wóor ok